sali salatan tusibul amrada li ghayrina wa tudriul aghrada ma salamin yusliul quluba wa yajlubu raiba wal aliba ala allazi bi tawaytani masafata suluk ya salman sayyidina muhammadin wal ali wa sahbi fil ali wal maali wasad bi shukri laka ya ummat tarwiya ya man saqani min fuyudin murwiya وقبله وبعده وسد لي بخير خير ورداك جدلي وارفع حروفي بالسكور يا شكور يا خير من ناجى وحبد بسكور ليس ثناءك سواك يحصي ليس ثناءك سواك يحصي يا باخيا أبخيتني يا محصي يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بحفيظ حافظ قد سميا سلسلة قد سبت من القدر يا خالقا بإذني يجري القدر ما سلام من سواك لا يكون تابلي بيمني كن فيكون على مساسيد في الإتعاب لغير نهوي أبدا كالعاب سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل وفز بي الإسلام حفظا لم يكن قط لغيري وتكن لي بكن وفص جهات الستة يا حفيظ يا من له معناي واللفيظ وفص بصدري العلوم النافعة وجل حياتي للنبي نافعة صلى عليه أبدا وسلم عليه من بفؤادي علما وأولي الحفظ بلا نسيان واسم به همري من النسيان waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi tey ñu ngi fii ci Daaru Xuddus ngir wàccaay xisini muharram màggaluk Daaru Xuddus ci mbale mi nga xam ne moom la ñuy def di ko set setal ngir waajale ko màggal gi te ànd koog fondation Cheikh Mouhamadoul Amine fondation Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci njiital Serigne Moustapha Mbacké ibnu Serigne Fallou ibnu Serigne Moudou Moustapha ñuy vice président di adjoint ñu ñëw fii tey pour taxawu mbale mi set setal tàmbalee ko ci biir kër gi génn ci jàkke ji nga xam ne fi la Serigne Touba gisee woon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir yeesalaat ko setal ko ba mucc ayib te ànd ko sunu mbokk guy mbind yi nga xam ne ñaari kër yi génn kër la ngir waajalee ko bis bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam muy yemook la 5 di dimanche bi ñu jëm di bisug màggaluk ñu gën koo xam ci màggaluk Daaru Xuddus taxawaay biñ ci amit comme ni ma ko waxee mboolem membre fondation Cheikh Mouhamadoul Moustapha yëpp ak mboolem membre fondation Cheikh Mouhamadoul Amine bi ñu xëyee ñëw nañ nekk ci mbale mi di joxe ndox mu sedd di segg café di ko fi séddale noonu lañ taxawee ci mbale mi. niñ fas yéene àndee ci màggal gi nag comme niñ ko waxee woon rek muy lépp loo xamante ni ñu ngi koy def muy fondation Serigne Moudou Moustapha ak fondation Cheikh Mouhamadoul Amine Bara Mbacké amul lenn loo xamante ni dañ leen koy bàyyee amul lenn loo xamante ni ñoom it dañ ñu koy bàyyee mën nañu bu dee téeméer la 50 yi dañ koy jël ñu jël li nga xamante ni mooy 50 yi wax dëgg yàlla ndax mbooleem xéwal yoo xamante ni nii ñu ngi ko fiy def moo xam lu jëm ci wàllum lekk moo xam lu jëm ci wàllum naan lépp fondation Serigne Bara daf koy ànd ak ñoom it ñu ànd ak ñun àndin bu rafet lool moo xam ne ñu ngi koy rafetlu wax dëgg yàlla. ginnaaw bu yàlla defal dogal doxoon CRD bi digg di jóge ci kilifa yi beeg si ci ñun ñu def benn préparation boo xamante ni en tant que SONACED kilifa yi jox nu ndigal ci mel ne délégué Serigne Faye Issa Faye Serigne Pape Dawda Ndiaye ak Serigne Mor Seck ak mboolem ñi topp ci ñoom ñëpp tamit bi ñu jox ndigal nag xëy na ñun 8 heures lañu xëy si bi ndikki fi tamit indaal nañ ay agents yi takku ak i suñuy oto yoo xamante ni ñooy jël mbalit mi di ko yóbbu bi ñëwee tamit tàmbali def partage ay équipe ndax fii dafa mel ni ku ñuy wax seen xaadim mi ngi fi seen xarit Thiam mi ngi fi sëñ Alaaji Fallu aussi mi ngi fi ay superviseurs yoo xamante ni kenn ko laajoo ay limu agent duggalu ci mbedd yi nga dugg fu mbedd di bale fi mbali mi jeex nga tourné ñëwaat ci penc mi ma ne noonu lañ fas yéene defee liggéey bi fu ñu toll nii ba jàpp na ne tamit fii bi fi ñëwee tamit xëy na fekk nañ fi mbalit waaye tax ko bari loolu ndax ñun suñu liggéey yëmu rek ci événement mais bu du événement tamit dañuy topp quartier yi topp circuit yi kon bu événement amee ne day fekk suñu liggéey gën a yomb tamit kon noonu lañ fas yéene def liggéey bi tamit fu mu toll ñu ngi ci terrain bi nii xëy na lu nga ne woo moo tax waaye ñun baaxoon na wàcc ci 14 heures
dañuy wàcc waaye li noonu moo tax ñu daal di pare photo dagg liggéey bi ñëw pour li nga ñu soxlaa ñu fas yéene ko leeralal ci suñu comme daa kattan kon mu mën daal Sonacet teew na fii ci Darou Khoudoss di préparation màggalu Darou Khoudoss. nit ku fort ak teraanga maanaam ak kawe mënut a weesu nu Cheikh Ahmadou Bamba mooy sama waajur te Cheikh Ahmadou Moustapha mag nee na ma daan na jël mbubbam nii di for ay mbalit di ci def bu ñu daan bale Darou Khoudoss dégg naa daan na jël mbubbam te kooku nag yaakaar naa sa garaat lu mu for xanaa doo gën a for garaatu deretu sëñ Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba te daan na for ay mbuus di ko def te neen lu ku fi setal lu ab xasab rek loo xam ne fu ginaar mën a boof rek ñu setal say bàkkaar waaw kon nag te dëkk bi tamit ma koy wax toujours rek comme que waa Akhlou Bari sax dañuy ñëw di siyaar si ku tedd gi kon dëkk bu war naa am beneen xar kanam te ñu mën a bàyyi rek ba ñu war naa nekk fin du mois bu jot war nañu dëkk war nañu mobiliser wu bale ko war nañoo xaar sax ay màggal man loolu dama koo xeeb daal comme quoi màggal Touba jot na ñu bal 18 safar ñu génn bale ba déwénati xoolal da ngay mbali ren ba déwén fi mu ne nii mbali fi mu ne lu mu bari quartier boo jaar soo balee ba mu set boo fa jaar le soir da ngay bëgg a jooy ndax da nga naan xanaa fii bale wuñu ko loolu habitude la boo xam dañ ko war a bàyyi waaw ndax dëkk moom bu la ci kenn nax développement moom mënuñ ko wax sa santé amul santé nag lu gën di mooy propreté te tubaab na naan nettoyer c'est bien mais ne pas salir c'est mieux maanaam bale baax na waaye nag bañ a taqal moo gën léegi muy amee mentalité ni Touba dafa war a set rek dafa day set muy góor muy jigéen muy mag ni ndaw boo naanee ba pare ndax benn mbalit benn mbuus la waaye bu dee ñaar ñett mbalit lay daal di jur comme daal li ma la wax te it foo romb te da ngay dem par exemple man toujours ma cité ko nag Rwanda dem ma fa mais damay seetaan seen vidéo mais maanaam da ngay kontaan dikki dañ ko def ba mu rafet peinture tëli mu rafet maanaam te lu rafet man jekk naa man fu ma gisee lu rafet damay lox te ma naan lii Touba rek la jekk ndax suñ Touba dafa defal suñu borom loo xam ne kenn defalu ko kon nag dëkkam bi war naa set war naa taaru ñaar yu dama ko insister war naa set war naa taaru comme daal ma la wax ndax sëñ bi kat bi ñu ko convoqué Ndar dégg nga bi mu yéexee lu mu wax daa ñëw fekk bureau bi mu daal di jël ndox roose ko comme daal ma la wax tubaab bi ni ko wala suñ bureau bi lu tax nga jëli ko mu ne ngeen ko defar ba mu taaru te fu taaru jaam yàlla moo fa jekk kon sëñ Touba tudd na baatu taaru ci làmmiñam kon Touba war naa mën a taaru nag da ngay dem yeneen comme dégg naa Thiès indépendance bi ñëwee dañ ko defar ba mu mel ni panal gisuma ko nag dama ko dégg mais nag xanaa nag doon mais indépendance Sénégal kay sëñ Touba ma jox Sénégal indépendance kon nag dëkkam bi Touba waruñoo xaar sax ba màggal ñu koy setal waruñoo xaar ba koy màggal ñu koy setal daal war naa set waaw chaque jour dafa war a set waaw loolu waaw jaajëf